mbokk yi noo ngi sant borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ni moo bind yàlla moo bind mbooleem looy gis muy dukkat ci kaw suuf te amul fenn fu yàlla xoole pour man caa sukkandiku bind. mbokk yi ñoo ngi seede ni ca dëkk amul benn buur bu nu war a jaamu ko di jariñe ñàkk gaa jaamu du lore ku dul moom képp nag waree su koo bokkaaleeg kenn waree su koo bokkaaleeg lenn. ñoo ngi seede ni sunu soppi sunu xarit Muhammad ibnu Abdillahi salawatullahi wa salaamuhu alayhi jaamub yàlla la waaye ndawam la lum nu yónnee. ñoo ngi ñaan sunu borom allah subhanahu wa taala yal na ko dëkkee dotti xéewal moom ak njabootam ak i saxaabaam ak ku teg sa tànk fañ tegoon seen tànk ba pencum yàlla. bokki jullit ñun ñëpp nañu xam ni ñun ñëpp nañu leer ni ñun ñëpp nañu bir ni borom bi subhanahu wa taala dafa bind nit ñi moo xam góor moo xam jigéen waaye bokk na ci kéemtaanuk yàlla gi gën a rëy mooy nit ñi wuute gi mu leen wuutale. nga xam ne nit ñi booy xool da nga naan daanaka amul lenn lu kenn bokkale ak sa morom bokkale goo xam ne 100% la koo gis rek bu waxee nga xam ne di wa wax koo jàkkaar lool boo gisee jëmm ja xam ne kii jëmmi di wax te moonte ñëpp ay doomi aadama lan. mbokk yi ndax ñu ngi ciy xalaat ndax ñoo ngi xalaat ci kalaamay nit ñi ndax ñoo ngi xalaat ci seen jëmm yi ndax ñoo ngi xalaat ci couleur yi ndax ñoo ngi xalaat sax ci kawar yi sax ci nit ñi nga xam ni boo demee ci xeet sàngam seeni kawar ñaari du day wute ak kawaru xeet sàngam. mbokk yi loolu ku yaakaar ni yàlla da kaa def noonu rek juum nga waaye borom bi subhanahu wa taala daa bëgg loolu nekk ak waaru ñeel na ñun. mbokk yi ànd ak loolu nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na seen jëmm yooyu seen jëmm yi nee na borom bi xoolu ci pour man cee natt kan moo gën ci yéen. nee na fi borom bi di xoole pour kan moo gën ci yéen mooy ñaar yi mooy seen xol yi ak seen jëf yi. nee na yàlla buy natt ndax mbokk yi faw ñu bàyyi xel ni yàlla du natt nit ñi li mu def ci ñoom waaye yàlla day natt nit ñi li nit ñiy def. yàlla moo la bind nii loola yàlla du la ko jàppe yàlla moo la bind nii loola yàlla du la ko xoole yow yàlla lim lay xoole mooy yow li nga def yow. moo tax yonent islaam ni jëmm yéeg ni la yàlla bindeeg loola yàlla du ci àtte nit yowmal qiyaam li yàlla lay àttee nit mooy jëf ji nga jëf ci kaw suuf ak xol bi nga yoroon bi ngay nekk ci kaw suuf ñaar yooyu la yàlla lay xool yowmal qiyaam pour dal di fay nit ki. mbokki julliti hadis bu yéeme la lool yonentu islaam xam ngeen ni ay waxam ñaar yi day gàtt waaye ëmb lu baree ba mooy war a nga gis mu wax ñetti kàddu ñeenti kàddu borom xam-xam yi bind ci ay téere yu dul jeex. mbokk yi hadis bi am na ay taxawaay yun ci mën a taxawaay bu njëkk bi mooy mbooleem nit ñi mbokk yi ni seen kalaama yi wuutee ni seen couleur yaram yi wuutee loola mbokk yi jàppal ni kéemtaanug yàlla la. jàppal ni loola ñun ñépp dañ cee war a waaru delluwaat ci suñu borom subhanahu wa taala bala ñu ñuy delloo ci suñu borom bi subhanahu wa taala boo demee ca suuratul Ruum aaya 22 borom bi nee na fa bokk na ci samay kéemtaan mooy bind gi ma bind asamaan ak suuf. allahu akbar. jëlal sa bët nga yëkkati ci kaw nga xool asamaan si jëlal sa bët nga sëgg ci sa suufi tànk nga xool suuf si jëlal sa bët nga xool fi nga jëm dem fa nga xool ni loolu yépp kenn donc moo ko def kenn fekk ci wu ko si kenn jàppale wu ko si mooy allah subhanahu wa taala. yàlla nee na waaye xool leen seen kalaama yi ni mu wuutee. allahu akbar. ñaati nit nga xam ci kaw suuf buñ la ko doon bindaloo ci ab fëy yaakaar naa ni nit ña dinañ bari lool. nit ñooñu nga xam yow nit ku ci wax nga xam ne diwa wax nga xam ne nit ñooñu même bu la nit woowoon ci téléphone sax te woowu la ci ab numéro bu la nee alu rek ñaari nga xam ne diwa ni alu. allahu akbar. te damay faral di wax ni xoolal ki yor poulailler yor ay ginaar lu mu yàgg-yàgg ginaar yi lu mu miin ginaar yi bu doon fukki ginaar sax fukki ginaar dong nag mënoo nekk fee ginaar sab nga ni ginaar googu ginaar sàngam la. lu tax ndax da nga naan dañ koo bokkale ñoom. moo tax yàlla la ma joxoon yonte yàlla Suleymaan ba mu ko joxee da koo cité ci alquranul karim wa allamnaahu mantiqa tayr nee na dama koo xamal waxi picc bu waxee sax Suleymaan xam ni picc mi nangam lay wax. waaye xoolal nit ñi yàlla subhanahu wa taala dafa leen tawfiiqu ñi nga xam ñépp ci ay doomu aadama ku ci wax nga ni diwa wax te moonte gisoo ko de waaye da nga naan diwa wax. yàlla dogal nit ñi seeni kalaama wuute xoolal bu fekkoon ni kalaama ak nit ñi dafa mel ni kalaamay rabi àll yi kon nan la ñuy xàmmee kon ndax diway wax wala diway wax. borom bi subhanahu wa taala ni seen kalaama yi ak seen couleur yi yaram yi nee na ni mu mel man dama koo def
pour ngeen mën cee waaru. mbokk yi borom bi mënoon naa bind nit ñëpp benn couleur ci sax xelu bopp sax yow booy xalaat danga naan xanaa bind nit ñëpp benn couleur moo gën a yomb kon ci yàlla. waaye yàlla nee na wa maa xalqukum wala baasukum illa ka nafsin waahida. nee na bind gi ma leen bind ki njëkk ci yéen ba ki mujj ci yéen bind gi ma leen bind ak dekkal gi ma leen war a dekkalaat yawmal qiyaam nee na comme benn bakken la ci man. maanaam nit ñi ni ñu baree yàlla nee na bind benn bakken ak bind mbooleem ñu war a jaar ci kaw suuf nee na ñoo yem ci man képp. lii gënu see jafe ci man. kooku mooy sunu borom mbokki jullit yi. mbokki jullit yi ànd ak loolu borom bi subhaanahu wa taala ba léegi am ñenn ci ñi nga xam ni seytaane fëkk na seeni xel ak seeni xol ñu jël yàlla di ko utal moroom. moo tax borom subhaanahu bi muy jeexal aaya bi dani inna fi zalika giñ naa ni nekk na ci lii ma def la aayaatin ay kéemtaan lil aalamiina ñeel mbindeef yi nekk ci kaw suuf. mbokk yi ñaareelu taxaw seetlu bi mooy nit ñi ni ñu wuutee ci couleur ni ñu wuutee ci ay làmmeñ ni ñu wuutee ci ay mbir mbokki jullit yi loolu day dellu ci ni yàlla binde woon nit ñi ci commencement ba. xam ngeen ni yonentu aslaam wax na ci xadis boo xam ni Abu Musa al-Ash'ari yi moo ko nettali. yonentu aslaam nee na yàlla daa bind aadama ci dankab suuf boo xam ni mbooleem façon suuf yi nekk ci kaw suuf yàlla dank na ci. maanaam benn dank boobu mbooleem suuf yi nekk ci kaw suuf nee na suuf su nekk yàlla cof na sa ab cof boole ko benn dank nee na dank boobu nag ci la bind aadama. nee na nag yonent bee wax nee na suuf soosu wuute gi mu wuute nit ñiy judd ci kaw suuf noonu la ñuy wuutee. nee na suuf sa am na ca suuf su xonq moo tax nga gis nit ñi xonq am na ca suuf su weex nee na am na ca suuf su ñuul nee na am na ca suuf soo xam ni yorul couleur yooyu yëpp mais daa nekk ci diggante bi am na nit ñoo xam ne boo leen xoolee dañu mel ni lu xaw a jaune. yonentu aslaam nee na suuf sa yàlla tibboon ci kaw suuf couleur bu ca am nit ñi dina am ñu mel noona. nee na waaye am na ca suuf sa tamit suuf soo xam ni suuf su yomb la am na suuf soo xam ni suuf si dafa diis lool am suuf soo xam ni suuf su bon la am suuf soo xam ni suuf su baax la. nee na am suuf su nekk ci diggante bi nee na nit ñi na suuf sa mel noonu la nit ñi mel. kon mbokk yi loolu day wane ni kon dëgg ñi nga gis yenn saa yi ñu bëgg changer seen couleur yenn saa yi ñu bëgg changer leen na ci li yàlla def ci ñoom ñooñu dañoo xamul li xew waaye ak moo neexoon ñu xam li xew. mooy waral nga gis yonentu aslaam di tere nit ñi di changer bind bi leen yàlla bind. nit am nga droit di set am nga droit di def yenn ci yi nga xam ni borom bi subhaanahu wa taala reconnaître na ko ci yow waaye ni ma yàlla binde woon ma am lu ma ci bëgg a changer loolu yonentu aslaam daf koo tere ndax loola daa wuuteeg li taxoon yàlla def loola. mbokki jullit yi ñetteelu taxawaay bi mooy ñu xam ni nag wuute gi nu wuute ñun yàlla bokk na ci li ko si ñor mooy ñu mën a xamante loolu bokk na ci wuute gi li tax yàlla wuute lañu. mbokki jullit yi borom bi subhaanahu wa taala wax na ca suuratul xujuraat mu ni yéen nit ñi maa leen def ay giir ak ay famille yu wuute nee na li tax ma def ko nag mooy ngeen xamante. bari aana tey koo xam ni takk na soxna soo xam ni démb ak barki démb ku ko ni woon fii di nga fi takk soxna mu ni déedéet loolu yaakaaruma ko. bari aana tey koo xam ni xamee naa ak aw xeet woowa mu xamanteel ak ngoro soxna sum fa takk wala soxna sum takk si ciy bokkam moo tax mu xamanteeg ñooña. yàlla subhaanahu wa taala nee na xamante gi laa bëgg moo tax boo toogee benn bis ba bis bi paase nga xam ci kenn nit koo xamul woon xamal ni yaa ngi ci la yàlla bëggoon. maanaam borom bi subhaanahu dafa bëgg nit ñi suudewu ci xamante. boo toogee benn bis xam nit koo xam ni xamoo ko woon yow bis boobu santal borom bi subhaanahu wa taala looy sant borom bi subhaanahu wa taala yàlla dogal na tey xam naa kenn ci sama mbokk jullit koo xam ne mosuma ko woon a xam. te mbokk yi borom bi subhaanahu wa taala mënoon naa bind ñëpp ñu bokk fenn rek foo xam ne rek foofu la ñu jógee mais gis nga ban jógee ci aadama dafa daal def ay bànqaas yooyu bu nekk génnewaat loolu bu nekk génnewaat moo tax borom xam-xam yi di faral di wax ni képp ku lay jéem a di fëgg dënnam ci ay maamam nee na demal ba ci aadama nga toog fa xaar ko buy tudd ay maamam ngir ndamu ci sa kaw xamal ni bu soobee yàlla balaa yegg ci aadama dina tudd maam ju ngeen bokk wala bu fekkentee ni amul jenn maam ju ngeen bokk moom di ngeen daje ji ci aadama ndax nag li rëy lu bi di bari kenn xalaatu la génn mukk ni aadama du sama maam ndax bu ko waxee nit ñi beddi ko kon képp kuy rëy lu kon xaar ko kon ci aadama. mbokki jullit yi ñeenteelu taxawaay bi
mooy borom bi subhanahu wa taala daf ñoo tere di raciste ci li nga xam ne moo di aw askan. man sama askan a gën askan sàngam, wala man ci yax bu rëy laa bokk, wala ni nga gisee sax nit ñi xewal nañ ko, waaye léegi loolu yëfi jaahiliya la, mooy ñëw di tagg nit ci ay maamam. moom nit du baaxe ci ay maam, nit du baaxe ci baay, nit du baaxe ci sant. ndax waxoon naa léegi ci commencement ni borom bi subhanahu wa taala li mu def loolu kenn du ci tagg nit. maanaam borom bi li nga xam ne moom moo ko def ci coobaree boppam, fii kenn bindu fi sa bopp, kenn wutalul sa bopp askan woo bokk. nit ku lu ne mën nga koo tànn ba mu desu askan. déedéet mën ngaa tànn sa soxna, mën ngaa tànn nangam, mën ngaa tànn nangam, waaye say maam ak say waajur loola nit mënu koo tànn. loola borom bi moo koy def. li borom bi def nag nit warut a ñëw nag naan da ngay ndamoo. yow li ngay ndamoo moo tax waxkat ba wax ni laysa alfata man yaqulu kaana abi inna alfata man yaqulu ha ana za. nee na waa ji dëgg-dëgg nekkul ki ndamoo ay maamam, mais waa ji dëgg-dëgg mooy ki nga xam ni moom boppam moom li mu def moom lañ koy laaj. moo tax yonentu islaam doon wax ni bari aana kuy fëgg dënnam di ndamoo maamam, te maam jooje muy ndamoo jamono ji mu koy ndamoo mu ngi ci biir safaraw jahannam. yonent bi nee na bari na lu muy am. moo tax benn waay ci jamono yonent yàlla Moussa, ñaari nit dañoo taxaw ku nekk di wax sa moroom, kenn ki ñëw fekk moroomam toog mu ni ko yow kaay man lim samay maam, yow ñëwal limal ma say maam yow. daal di ni ko man bu dee samay maam, sama maam diw sama maam diw jur ko, sama maam diw jur ko, sama maam diw jur ko, lim bam di fukki maamam. daal di ni ko yow kan mooy sa maam? mu ni ko man sama maam mooy islaam, sama maam mooy islaam. ci saa si la yàlla di yonent yàlla Moussa ni ko Moussa ni ko labbayk. mu ni ko ñaar ñi doon werante ci ay maam ci sa wet, ki nga xam ne lim na fukki maam wax ka ni ko moom fukki maamam yooyu ñoo ngi biir safara, moom mooy fukkeel beeg benn di leen xaar. waaye ki nga xam ni moo lim maamam dal di ni man sama maam mooy islaam, maamam ji muy wax naan mooy islaam mu ngi àjjana, mu ngi koy xaar foofu. kon mbokk yi, bu nit ñëwee bëgg laa jay ci say maam, xamal ko boppam. te li ci gën a yéeme nag mooy yenn saa yi nga gis koo xam ni dañuy ñëw di ko limal ay maamam, di ko taggal ay maamam, di ko wax sa maama rey diw, sa maama rey diw, sa maama rey diw, muy génn xaalis di mayee ka nu mu tuddati. te kooka da nga kaa waroon a jàppe yow, xamal ko ni que li nga may wax bu fekkoon ni damaa yorab yar war a dóore yow laa war a dóor. lu tax? ndax yow ku taxaw di la limal say maam naan sa maama rey diw, te ñi muy wax ay jullit lan, li muy tekki mooy sa maam kon lam nekk kon baaxul. kon loolu kon di nga gis koo xam ni dinañ dem sax ba koy xasal maamam mu génn xaalis di maye, yaakaar ni dañ koy tagg. mbokki jullit yi, borom bi subhaanahu wa taala kon def gi mu def nit ñi wuute ci li nga xam ni moo di ay askan, nit ñi wuute ci li nga xam ni moo di ay làmmeñ, loola mbokki jullit yi kéemtaanu borom bi subhaanahu wa taala. subhaanallah, xoolal tey ci misaal fi ëpp fu nit ñiy ñaane, fi ëpp fu nit ñiy tuuree rangooñ, fi ëpp fu nit ñiy feeñal ak ragal yàlla mooy néeg yàlla bële ci Makka di Kaaba ga. façon jooy yow mos a gis ci kaw suuf boo fa demee fekk ko fa. façon rangooñ yu bari yow mos a gis ci kaw suuf boo fa demee fekk fay rangooñ. wala saa boo fa demee xam sa bopp, saa boo fa demee boo naroon a yëkkati sa bopp di nga xam ni man ndekete am na ñoo xam ni séenu ma sax seen poussière. nga dem fekk nit ñi ci àdduna bi, nit ku ñuul, nit ku weex, nit ku xong, nit ku façon nit couleur boo mos a gis sax ci nit ñi da nga ko fay gis. nga dégg nit kuy wax loo xam ni danga naan man yaakaaruma woon ni am na làkk wu mel nii ci kaw suuf. mbooleem nit ñi di wax ay téeméeri làkk wu nekk borom bi fa mu nekk di dégg borom muy wax, borom bi di nga fajal ay aajo. moo tax yonent islaam ni yàlla nit ñi wax yi nii wax, moo tax bi mu àndeeg gaa yi jóge ci xeex di ñibbiwaat Madina, gaa yi di tudd yàlla ca kaw, di tudd yàlla ca kaw. yonent islaam da leen ni irba'u ala anfusikum fa annakum la tad'una asamma wala ghaiba walakin tad'una sami'an basira. gaa yi ku nekk di jabatu di wax ci kaw, yonentu islaam ni dal leen ngeen wax ndànk. yéen woowoo leen koo xam ni dafa tëx, woowoo leen koo xam ne dafa tukki, kuy dégg di gis jege leen loolu moom ngeen di woo, pour wanne ni mbooleem li ngeen di ñaan man ngeen koo ñaan yàlla, ku nekk wax saw làkk te yàlla day dégg ñëpp. mbokk yi, jàkk su ndaw sii ñi fiy julli nii tey bu fekkoon ni dañoo jël nit teg ko fii ni que ñii di julli fii ci jàkk ji jenn jàkk ji donc
buñ jullee ba pare ku nekk li mu wax ci subhaana rabbiyal aala li mu wax ci subhaana rabbiyal azim li mu wax ci allahu akbar li mu teewlu ci ak julleem bindal ko tuyaaba yu toll noonu. wallahi boo jëloon sax nombre bu toll ni nombre bi ne ci jàkk ji mënuñu loolu. yàlla subhaanahu wa taala ci wenn waxtu Sénégal jamono ji li ci nekk jamono jii ñuy waxee li ci nekk ci biiri jumaay ñu war leen a fay kenn xamul nu mu toll. ku nekk yàlla war laa fay la nekk ca sa xol ku nekk yàlla war laa fay li nga wax ci biir julli gi mbokk yi nañ leen xalaat ci loolu kan moo ko man nga xam ni borom bi subhaanahu wa taala même malaaka yi mu jël boole leen ak yow malaaka yi di bind li ngay wax malaaka yooya bu neexoon yàlla malaaka yooyu duñ ñëw. yàlla ñun lay wan ni liggéey boo mën di gis mën nañ koo teg ci organisation liggéey bi nga xam ne yow mënoo lépp jëlal kenn nga dénk ki leen jëlal keneen nga dénk ki leen mais yàlla mbooleem malaaka yi nga xam ne ñooy bind bu neexoon yàlla malaaka yooyu duñ bind te mbooleem lu nit kii def yàlla subhaanahu wa taala da ko koy bindal. moo tax yawmal qiyaam borom subhaanahu wa taala mbooleem malaaka yi doon bind yàlla dina leen rey ba ci jibril mi doon indi alquran yàlla dina ko rey ba ci malaaka yi jëtee aras yàlla dina ko rey ba ci malakul mawti mi doon reyaate yàlla dina ko rey. waa léegi bu leen rayee ñan ñooy seedewaat après ñan ñooy seede liñ doon bind yàlla dina leen dekkalaat ñu ñëwaat pour yàlla wane ni man li ngeen doon def lépp laa dégg kon lu ci waay di wax kon na nga ko xam kon yonent bi asalaam nee na yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam xam ngeen ni diggante asamaan si ak suuf yonent bi asalaam nee na bu ko fas doon daw juróomi téeméeri at la koy daw juróomi junni at astaghfirullah juróomi junni at la koy daw diggante asamaan ak suuf diggante juróom-ñaari asamaan yi asamaan su nekk ak moroomam juróomi junni at la ko fas di daw asamaan yi dañoo tegaloo asamaan su ne digganteem ak beneen asamaan bi juróomi junni at la ko fas di daw asamaan soosu ci jëmmam moom yaatuwaay bi comme boo doon wax tey miir bi birig bi ni mu yaatoo juróomi junni at maanaam digganteem ak asamaan si des ni mu toll moom ab yaatuwaayam noonu la toll moom it kon asamaan yi diis lan yàlla nee na amul benn poto bu ngeen mën a xool ni moo téye asamaan yooyu yàllaa ko téye kon juróom-ñaari asamaan yooyu nee na asamaan su mujj sa ak arash nee na juróomi junni at yooyu ñaaram moo ko dox nee na yàlla dal di tiim arash nag kon ana ñuy wax naan kon yàllaa ngi fépp kon ana ñuy wax naan loo gis yàlla la yonentu asalaam da koo weddi ci ay waxam ba mu jeex wallahi azim képp koo gis mu la ni yàllaa ngi fépp la mu wax du noonu képp koo gis mu la ni lépp loo gis yàlla la loola sax ñàkk ker sa borom bi subhanahu wa taala lépp loo gis yàlla loolu sa ñàkk ker sa borom bi subhanahu wa taala borom bi li ngay wax mooy borom bi mu nga tiim arash mais xam-xamam ba mu nga fépp bëtam ba mu nga fépp waaw kay loolu la xel di nangu ko waaye alquran day weddi ni lépp loo gis yàlla la fépp baa ngi fépp yàllaa nga fa loolu alquran da koo weddi yonentu asalaam da koo weddi ñoo ko njëkk weddi dafa leer nañ ñi ci biir alquran karim nee na yàlla foofee mu nekk nee na aw xorondom dafa ñuul nee na buy dox ci doj wu ñuul montagne bu ñuul ci guddi wax set nee na yàllaa ngi gis xorondom bi fa mu nekk xoolal li def suñu digganteeg jëmmam ja moom yàlla subhanahu wa taala moo tax yonent islam nee na am na lu mu def digganteem ak nit ñi benn kiiraay nee na bu ko yàlla mu di woon nit ñi dañuy lakk ngir leeral yàlla gi nee na yàlla dafa def digganteem ak nit ñi benn kiiraay nee na bu yàlla mu di woon kiiraay googu ñépp ay lakk ndax leer ga nee na yàllaa ngi gis xorondom bi fa mu nekk nee na yàlla yemu ci waaye nee na yàlla xorondom bi ni muy jëlee tànk bi di ko dóor ci xeer wi di dox nee na yàllaa ngi dégg tànk xorondom bi nga xam ne yow boo jëloon sab nopp dëpp ko sax ci melentaan bi doo dégg yow tànk bi muy dal ci kii bi nee na yàllaa nga fa mu nekk di ko gis yàllaa nga fa mu nekk di ko dégg mbokk yi kooku mooy suñu borom ku dul kii nag du suñu borom ku dul kii mbindeef la tuddal ma malaaka ya tuddal ma yonantu ya tuddal ma waliyu ya tuddal ma rabi àlla ya tuddal ma mbooleem leneen lu mu mënti doon ku dul kii bis dina ñëw kenn dootu ko gisati ku dul kii bis dina ñëw ci suuf lay nekk ku dul kii bis dina ñëw day aajowoo moom mais kenn du ko aajowal moom ku dul kii bis dina ñëw yàlla nee na laa yatakallamuuna illa man adina lahu rahman mbokk yi kii mooy suñu borom subhanahu wa taala kon nañ leen gaaw kon teg ko fi ñu ko war a teg ndax buñ ko tegul fi ñu ko war a teg bis dina ñëw teg da nga koy teg feneen du la jariñ dara yow ndax day fekk mu wees lépp lu dul wéetal yàllaa ko gën lépp lu dul bokkaale ko gën a yées mboolem bàkkaar yi boo leen dilee nga tegale leen ba ca féete kaw te gën a rëy te gën a mën a merloo yàlla mooy nga jël yàlla di ko wutal morom lu ñu war a wax yàlla nga wax ko doomu aadama
kon kii mooy sunu borom boo xoolee ci nim ñu bindee boo xoolee ci nim ñu wutee boo xoolee ci lim bind ci kaw suuf loo man di xool wala yàlla dañuy wax naan du ma seen morom gaa yi may jéem a dendeel du ma seen morom yàlla bi mu naan xool leen ci nangam xool leen ci nangam xool leen ci nangam daa mujj ni wa fi anfusikum xool leen seen bopp boo xoolee sa bopp sax yow sa baaraami loxo donc dama naan boo ko tàllalee ni nii di nga xool bu yàggee baaraami loxo yii wan la ni la yàlla kenn la jarul sax ngay sori sa baaraam yi rek kon mbokki jullit yi nan leen xam kan mooy suñu borom ñu teg fi ñu ko war a teg balaa bis di ñëw boo xam ne day fekk mu wees ñoo ngi ni ci kaw suuf di dund am na suñu mbokk yoo xam ne ñoo ngi ci biir suuf ñoom tey buñ sañoon del siwaat pour mën a teg yàlla fan ko war a teg lu tax ndax bañ fii nekk teguñu ko woon fan ko war a teg bañ demee nag bañ dugal leen ci biir suuf nag ba yàlla naan fa kashafna anka ghitaa'ak yàlla nee na li mu waroon sa bët yi ba tax gisoo woon loola tey dindi naa ko tey yal nañu yàlla musal ci ñu dem ba biir bàmmeel di door di gis dëgg yal nañu yàlla wan dëgg ci kaw suuf te yàlla wërsëgal nañu man cee teg suñu tànk waaye yal nañu yàlla wan neen ban xam ni lee mooy neen yàlla wërsëgal nañu man ko fa ni ñukk te dem wari dëgg mbokki jullit yi ñoo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala képp ku nu man di wuuteel ci kaw suuf yàlla bu ci yonantu bi alayhi salatu wasalaam bokk ñoo ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla na yàlla dogal bis buñ génnee àdduna yonantu wasalaam kontaan ci ñun ñu kontaan ci moom yàlla na borom bi subhanahu wa taala boole nu ci ñi nga xam ni dëgg nag seen borom nag dinañ ko teg fan ko war a teg mbokk yi yàlla na yàlla dogal mbooleem koo xam ni dañuy wuuteeg moom bu ci suñu borom bokk yàlla na yàlla wan ñu dëgg mbooloo su ndaw sa nga xam ni ñoom la yonent salaam waxoon ni lu yàgg ñoom dañuy des ci dëgg yàlla na ci yàlla boole yàlla bu ñu yàlla boole ci ñi nga xam ni dinañ yaakaar ni lan yor mooy dëgg ndekete woo bu ñu duggee biir suuf xam ni du dëgg yàlla nañu yàlla musal ci ñooñu yàlla na borom bi subhanahu wa taala tegal ñu suñ tànk fa mu tegoon tànk bi yonentu bi alayhi salatu wasalaam yàlla na yàlla wane lenoo yonentu yi nga xam ne ñoo mës a jaar ci kaw suuf yàlla na yàlla boole noog ñoom ay kër ëllëg ci àjjan mbokk yi jamono ji ñuy waxe nii am na suñu mbokk yoo xam ni ñax mee ngi sax ci seen kaw ndoxam nawet bi wàcc na ci seen kaw yal na yàlla seral seen bàmmeel yi yal na yàlla xaare leen aljanna yal na yàlla yaatal bàmmeel ya féexal ko yal na yàlla boole leen ci ñi nga xam ni dañ naan ñun kat xamuñu woon ni bàmmeel nii la sedde yal na yàlla yërëmal ñu sunu mbokk ya yal na yàlla dogal bis boo xamante ne ñu nit génn nañ àdduna gisee ak ñoom ci àjjan yal na yàlla dogal guddi gi gën ci sunuy guddi nekk sunu guddi yu njëkk ci biir bàmmeel yal na yàlla dogal bis bi gën a neex ci sunuy bis bi nu war a wan sunuy mbokk ginnaaw dem fekki waa biir suuf yal na borom bi subhanahu wa taala fayal nu yonantu bi alayhi salatu wasalaam allahuma salli wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallayta wa barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahim fi alalamina innaka hamidun majid qumu ila salatikum yarhamukum allah